Mbacke. waaw kon nag waaw maa ngi leen di digal waaw leen sax ci jaamu yàlla waaw mais mi ngi nuyu digal nu sax ci jaamu yàlla ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi tey wa wéy ci sallam ndigal Sëriñ Tuubaa tey wéy ci ndigalal Sëriñ di Tuuba def ay tere di teet ay tereem jërëjëf Mbacke. loolu la ñuy def. jërëjëf Mbacke. sëriñ Abdu Xaadir Mbakke moo woote ay waleen ku yor bor na ñëw fay tey ci sëñ bi lebal na leen sëriñ Abdu Xaadir Mbakke moo woote ay waleen ku yor bor na ñëw fay tey ci sëñ bi lebal na leen ku daa tudd dang koy woo ku daa tëdd dang ko woo juleeg tàdd dañ koy woo xanaa bor bi leer na leen te seer ji li sunnas Mustafa nim ci sonne woon bisam mooy ajiboo baax yàllaahi dong yéen waman laa yujib daaxin walay saat bi moo jësin ci ak réer gu leer lay nekk bañ leen ko wuy ji leen ku ñëw yal na am wér gudd fan mucc mucc gu baax te yal na giseeg Seex Bamba bis penc gis yoneen sëriñ Mustafa sëñ Seex dene kaddu gaa ngi ni te la wax de mooy lam wax waxal gaa ñi déglu leen sëriñ Mustafa sëñ Seex dene kaddu gaa ngi ni te la wax de mooy lam wax waxal gaa ñi déglu leen sëriñ Mustafa sëñ Seex dene kaddu gaa ngi ni te la wax de mooy lam wax waxal gaa ñi déglu leen alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yi loolu mi ngi tukkee ci xalima Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Samba Aminta alhamdulillahi rabbil alamin